tay ñu gis rek after some years Kara Sport munta win ama trophy ñu gis nga ñu nak winal len trophy ban bebe nga am ak contenté winal Kara Sport trophy 2022 lolu fiété bu ma ak contenté bu ma parce que ça sama nga te ko am équipe bu ma ko wala galen bi ya gagné ligue té ñu gagné gal ligue contenté bu ma Well, jamono bi lan ngay wax sa fans yo xamna ñu ngi in banjul jamono bu nga xamne nak amul dara lu ñoo gum ci dur Lamin Jarju woné né bu nga nañ la gis Gambia bu nga nañ ñoo gis nga sol l'université Gambia wa lolu mom dégal la way may am contacté bu mak ci tay parce que tay ñu dé né malé bu ñu ko yalla wa rek man tay ko ci gambia so me tal so lan nga am pour autoriser in banjul ci jëlore bu nga xamanté def ngeen ko fi tay gis nañ fi yëp naka la mel té sax wax nañ mané yeen yeena tax sax ga win trophy bi wa autoriser ci gambia té nga mom am contact ma ci dé quoi parce que ñu dé ko yegg yegg wa fans yi mom am wax may wax dé mais autoriser yaakar na dé ñu wala gëna ko parce que tay sa comme su nekké benen bi wara jox ko ci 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 dé nga so lan moy fanal message pour fans yi nga xamné ñu la xaar pour gis la in gambia sol jassi gambia Jerejeuf Lamin.